kat ngay yëg de ak fig kenn na ko yëmutu man ko dul nga de man ko loko dem mu ma day dakk bandu guddii jaay ma ci parfum boko nak manan wa mbam guddii man benen mer ba mako waxe mel ni jaay ma parfum da may dakk mbam yeen li ngeen bëgg jël ngeen bëgg dégg dama ni leen gone yi modou modou faati dimbali leen gone yi ndaw yi gone yi goori faati dimbali leen gone yi ndaw yi gone yi ndaw yi muñ ñi juroomi at ñi ñent at ñi fukki at ñi muñ muñ bay bëgg dé kaas ñu jënd kirsa ñu jënd lem ñu jënd fooy mant ñu jënd xeetu baax baax yu ne xeetu napp fer fer yu nekk jënd nañ ko fer 6000 fer 10000 lu ne jënd nañ ah jënd nañ ay verre jënd nañ acété lu ne jënd nañ ko mbolem yu gone yi jaay jënd nañ ko ah gis nga buñ ko jëndé ba paré lu nekk ni def ko fu dorob bu weex xata sa ndey rek la yow fu dorob bu weex nekk ñu jënd ko lu ci nekk jënd nañ ko lal bobu ne lal nañ ko ah bant bu ne jël nañ ko bal ak gi bant bu ne jël nañ ko ah yeen ngeen joggé bu ngeen tukké bu ngeen ñëwé war fa am weer bu ngeen ñëwé ñuy wote di leen wote téléphone nan lay katton ci téléphone ko ne kat nañ leen ci téléphone bu guddi jotté jéggé kat nañ ci téléphone bu ngeen ni suñu su ngeen seen amé seen gelu pël kat ko fofu ci réew lu ñeen xamal dara bu ngeen amé seen ganam na kat ko bu ngeen amé seen seen tubaab kat ko bu ngeen daanu ma ngeen dem hôpital nan dama fébaron ñi ngi ni dama am luma yegg nangam dañ ma doon vidé dara vidé wu ñet kat ngeen ba dool bu ngeen dikké ni katuma dara bu guddi jotté nañ ñom ñu top téléphone di leen kat bu ngeen ni mi bu ngeen ni ci forfait amu wër war leen a xet ngir yàlla weeru jot ngir sànni leen a junni wala ngir sànni leen juróomi junni ah ñii nga la ŋaati jabari moodu moodi xaaj bi ñoo fee leb leb nag bi ñu bëgg a dee bàyyi leen seen ni ngeen ay nekk te bu ngeen ñibbi see war a topp ci nit ñi di leen dëfal dëfalul leen leen benn melas ngeen di matta romb leen seen koy di leen ko romb leen jàll bu ngeen ñëw tekki ci am fi weer gone ndaw yi ngi topp ci gone ndaw yi di leen takk naan ay ñaareel gone faas yi bàyyi leen li ngeen def seen jabar yaa ngi màggat aw seeni doom yi manqué nañ ku ci am benn boo nee ñaar doo ne ñett bu ngeen ñëwee boo ne ñaari ba ñett boo gisoon téléphone góor jigéen ñuy seetaan donc nga fase ko naan nangam ci nangam di kat seen ray di ba bàyyi seen ni ngeen def bu ngeen jógee kat ci àll bi waa jeex na. dinaa ko ab moo ko amoon abaayi xadim bi boo ko ab gisoon dinaa ko abaayi xadim.